yi barab bi nu nekk mooy barabu Serigne Cheikh Faty Fall moom borom Daarul Muxti moom moo njëkk a fekk si waajuram ci barab bii di Bayti gannaaw bu fi waajuram defee fukki at ak ñeent moom mu ngi fi ñëw ci ñaar fukki fan ak juróom ci aw baraxlu nga xamante ni borom daaru ñaar fukki fan ak ñeent ci baraxlu la fi ñëw Serigne Cheikh Faty Fall ñaar fukki fan ak juróom mu ci aw baraxlu moom nag mooy kenn ci njabootu borom daaru muuti gi ko njëkk a fekk si fii ci Bayti lu tax borom daaru muuti daf koo tuddee ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba amoon ci Serigne Cheikh Faty Fall ak cofeel lool di ànd ak moom di dem ci ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba aw turandoom ndax borom daaru muuti Serigne Touba la tuddee Serigne Cheikh Faty Fall ànd dafa ak borom daaru muuti Serigne bi laaj ko ni ko ndax Cheikh dalagul na borom daaru muuti ni ko dalagul de Serigne bi laaj àlluwa ba mu ñëwee mu bind ca moom ak Serigne Habibu Mbakke imam di doomi Serigne Mbakke Kajoor ñoom ñaar ñoom la Serigne Touba dalala ndool ci jenn àlluwa cofeel googi borom daaru muuti amoon ci moom nag moom la Serigne Modou Awa Balla xam ba bi mu wàccee ab liggéey Serigne Modou Awa Balla ni nañ ko yóbbu mu wéttali ji waajuram kon Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké barabam moo nekk fii ñaar fukki fan ak juróom ci aw baraxlu la ñëw fii ci Bayti mooy doomi borom Daaru Muxti ji nga xamante ni bii moo fi njëkk a fekk si waajuram mooy sëtub Serigne Pir ndax moom soxna Faty Fall Mboro mooy waajuram wu jigéen borom Daaru Muxti di waajuram kon barab bi ñu nekk mooy barabu Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké te bi mu fi ñëwee ak léegi toll na ci juróom benn fukki at ak juróom ñett nuy ñaan sunu borom fayal nu ko te taas nu ci barkeem